شيخنا دام إمام شراب إمام دام إمام دام إمام دام إمام دام إمام دام إمام دام إمام سيدنا وجاي مرسال يخلف أمد فلي سيد جاي أمد فاسر جاي برم جبن كيرنا يبن أرودي تنفال أنا سبي شيخ إبرافال يسجي فاتي بالنار لسوك بيكون جيفال رجفني ونمني جو أما سمال سخب رفال سخب رتاب إمام داب إمام داب إمام داب إمام داب إمام داب إمام سيدنا وجاي مريد صادق لا سخب رفالي شيخ إبراهيم سخب رفالي وفال سخب رفالي سيدي فاتن سكان الليل أنا سبي شيخ إبرافال سخب رفالي وفال شيخ إمام لا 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 إمام سيد أبو جاي مرد صادق له سيدنا وجاي مريد لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله شرف لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أنا سيكون عفان قالوا لي سيدي لا إله إلا الله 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 يا بابا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا
di sey bato faaw la ilaha illallah jojo ko no faale njaay Cheikh Cheikh Ibrahima Fall garbu di sey bato faaw man dama doon ay dama doon ay ko baax a baax maa dem ko baax a baax Serigne Cheikhouna Dewa Fall man dama doon ko baax a baax dama dem ko baax a baax Serigne Cheikhouna Dewa la ilaha illallah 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 Cheikh Ibra Fall ma taxasiw la ilaha illallah la ilaha
koy kasama dore ana ko mute yawla sabali ya fande gado tindamo yawla sabali ya fande gado wala jërëjëf maa ngi jégalu bu baax ngeen ma ñu tudd rek lii tax ma def ko man farlu ma sax di siif ci ay programme ndax man damay wax ne li ma sëñ Tuubaa dimbalee ci ñoo bokkal sëriñ bi ci jàng te xasida yi ma yàlla boole jooju teraanga ku mu doon dara dootu la doy ndax ku ma ci gis daanaka boo déggul sama kàddu amoo lu la neex bu ma xasee gis kenn du ko jàng dañuy bëgg rek dégg sama kàddu te sax amaana sax ñoo ma dàq li may def waaye dama amul sañ-saño sëñ Seexuna ya salaam ñii jël kàddu ba dem te bakk ma maamam ndax man Sidi Ibrahima Fall dama koy yëg ci sama xol bii Cheikh Ibrahima Fall li mu moom ci sama jëmm ji man bu ko jëlee dara duma ko dese sama mbir diggante sëñ Fallu ak man Cheikh Fall la man sëñ Fallu ak Cheikh Ibrahima rek ginnaaw xasaay sëñ Fallu ak Cheikh Fall rek laay wooy man loolu mooy li ma dam ginnaaw ba ma bëggee mat la bu fawsee ni bi nga xam ni jàpp naa ne ko sa aajo war a faj moo koy faj diggante sëñ Fallu ak Cheikh Ibrahima Fall foofu laa ne xam nga kilifa gi dafa toog bu nga war a jël kàddu te bëgguma ko kii te xam nga fi mu ne nii xam naa waaw bismillahi rahmani rahim wala sayyidina maulana muhammadin بسم الله الرحمن الرحيم ولا نوتاله علينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وبذكر مسالك الخلاص وتوفيق عن جملة المعاصي وبذلك ربي التاريخ الأولياء نجفع المخلصين الأصياء أنا سعادة الأسارة دعوة المدى حولها وجري بين المكان بادي وما خير الخلق في جماعتي وبالي وذنب جماعه ثم نوبه ولنا يا ربنا يا ربنا يا جلتا يا عجبي تعالى بالمدبا من دخبي ثم علي لدليل خير ظلام فخذني الى ملاقة الوداد وادخلني بكل مسلم ساجنا لكل مسلم واهلنا بطاعتك وتكفني كان ما اسيء من بدني واجرني دقائق الاسرار منك ما فيه والانوار تيمك وهبي اليقين والعرفان وسوفا والغفران والرضوان واجعلنا ونجدهم ونبيهم واغفر لهم واجعل يا ربي بنا ذات العباد إلى كأسع النزيف والبدمات كمك وجل جميع الحركات لك وسكناتي تأذن بظنك وجل حياتي ومماتي بذنك والفرد والممنون
سيرا وعلل وجه المعاشي رأس لمن نسب ومن جوان ومن خرام ووسب وعمل رجال كله مقبولا حتى أكون مقتدا مقبولا ومسكن اجحل مسكن المباركات وسيران سالكا وناسكا أجاك mbooloo mi ndigal li mooy fu waay nekk rek nu maase ànd ak dal jotaay bi nii rek la war a mën a mel ndax Cheikh Moustapha mi ko woote amul lu dul xasida Serigne Touba yi soxna Khady Ndiaye mii itam bi may wax ci Cheikh Ibra Fall yaramam tàng te lii muy def jamono yim koy def ku ne bëgg na ko bi ma koy def itam yëg-yëgu mu yëg dara ci Cheikh Ibra Fall def lii rek laa jublu woon ndax xam naa fi mu toll ci digganteem ak Cheikh Ibra Fall